bon man nag sama kàddu xam naa dama koy xaw a gàttal rek parce que wax dëgg yàlla mën nañ ni donc Gaynde Badiane tey jii man damay jaar ci turam direct ba mu yoree département bi ba léegi département bi amul benn avancement parce que tey jii mënoo ne donc yow yaay le coordinateur du département donc de Pikine ba pare benn réunion nga mës a woote sa kër tey jii booy dem sax ci président Gakou benn nit ngay yóbbaale muy sa benn complice boo xam ne moom nga yor muy Fallou Gueye ñoom ñaar ñooy ànd ñooy def seen i affaire seen i maguy donc dem kii duñ ci boole benn responsable donc yu fi nekk et je pense que donc parti dañu war a fédérer donc force yëpp woo responsable yëpp donc ñëw toog bu ñu bëggee parti bi dox dëgg noonu lañ koy defee mais booy dem donc ànd ak benn nit donc dem sa yoon instant bi ñun jeunesse bi ba léegi xamante wuñu ngay ne yaakaar ni donc loolu liggéey la jeunesse su grand parti amul ku xamante da ngay woon nit sax mu naan la yow la kan ban parti nga représenté loolu tey jii bu ñu liggéeyoon dëgg duñ dépassé foofu tey jii ñi ngi nekk ci benn coalition boo xam ne normalement ñun ñëpp waroon nañ xamante donc bokk ndey bokk bàyyi ànd liggéey et je pense que donc grand parti ñun ñëpp donc ñoo ci yam kenn ku nekk aussi tamit li nga mel ci président moom la keneen mel donc ci président ñun nag la jeunesse de grand parti instant bi dañu jël département bi donc pour liggéey ko pour nga xam ne grand parti donc jëm kanam loolu donc nag moo nekkoon suñuy kàddu et donc je vais pas monopoliser la parole di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nag lii nag yàlla na wéy ñu dem tey jii ba grand parti ci département bi am député te yàlla na nekk donc kenn ci ñun comme que nag gay lañ wax ni moom lañ jiital donc yàlla na ko yàlla def